bari problème jere ngeen jëf askan bi amanti nañu mbékté bu baaxa baax ngeen ñi ñëwaat ak yeen ci seen télévision bu mag bi lay di N24 RTV ngeen ci and ak Khalilou Fadiga sa su nek rek ci seen émission bu mag bi lay di Kay Setsima waye it Mustapha nek ci li nga xamni mom moy caméra bi tay nak mbokk yi ñi ngi fi nak ci diwanu Jossone nak tay biñ fi yexé nak gis ngeen sama ginnaw ndanaan yu yañgi nak ak seen musoor yi len rek mom metti ci ñom nak moy ñom ay groupe aaw lañ té man xam ngeen ni ñaareeli la faral ba taxna tay nak ñi di groupe aaw yi nak tay ñom lañu sétsi fi ci diwanu Jossone fasiyene am ak ñom nak ben guddigu riche guddigu yaatu guddigu xamni dal tay neena len dina neex lool lool kon mbokk yi yeen ñi sétan dañuy and ak ñi nga xamni ñom ñoy wa groupe aaw dal di dugg ci biir ñu xol aaw yi tay nan lañu mëne ndax ñaareeli dinañ leen ko yobul wala loolu ci kanam tuuti lañ koy dal di xam inshallah ak groupe bi nga xamni ñom ñoy groupe aaw gis ngeen nak seen seen musoor yi yañgi nga xamni ni neena nak tay tay neena Jossone tay yenguna ndax lu tax neena nak jigen yi nga xamni ay jigenu jambar lañu neena nak ñom daan seen doole rek lañu xam ba taxna nak loolu mo tax ñu dal di former seen mbotay gu mag bile dal di koy tuddé nak groupe aawé yi di ci jappalante nak ñom ci seen biir waye xamna loolu lepp inshallah rabbi ci kanam tuuti dina gëna leer ci li nga xamni nak mom moy waxtaan bi di wax mbokk yi tay dal neena leen dina xumbu dina neex lool ci groupe bi nga xamni ñom lañu andal di groupe aawé yi ndaysan wa groupe aaway nak gis ngeen ñi ngi ni groupe bi nga xam nak neena nek fi ci diwanu Jossone di fe def nak lu liggey bu riche liggey bu reuy liggey bu am solo lañuy def fi ci diwanu Jossone ba tax nak gis ngeen sen kola yi nga xamni nak tay mom lañu mayé néna nak di si green waye tamit sen musori yañ yi nga xam nak mom moy red bi nak lañu jël daldi koy taxi kaw xamna kenn ku ci nek rek ci kanam tuti inshallah rabbi dinañ la laaj waxtane ak yow tay naka nga gisé li nga xamni mom moy programme bi bu ko défé rek ci kanam tuti ñu daldi fi yëngal nak ba affaire yi ba mbir yi daldi yëngu ñu daldi tambali ak soxna si assalamu alaykum wa alaykum salam na nga def am fi tour bi naka la seynabou seynabou wa seynabou yow aaw nga la ñaare aaw la yow aaw buru karam nga yow waaw yow aaw buru karam nga waaw ana ñaarel bi ñewugut ñaarel ñewugut ne tay ñu gis la manam nga def sa yere bu yañji bi musor bi ma sha Allah tay waaw no gisee seen groupe dañu contane trop groupe bi mom ñu ne pa deggo wa amutu ul fulo amuté ñu ñoo bokk né ak bay waaw ñu ngé gërëm suñ yaay compine bi nak jambar la mbossé jam waaw mbossé djouf ñu ngoy gërëm jambar la trop ma ngé contane dal jërëjëf yaa ngé contane jërëjëf dégg nga ko mom aaw buru kërëm néna mi ngi contane soxna si assalamu alaykum wa alaykum salam yaay boy nuyu nañ la ziaré la wallahi fay lu bari bari mais yaay musoor gi mom ma sha Allah di baye ko xalé dé waaw waaw naka nga gisee tay programme bi sant yalla rek da julit yonent be tambale ko ci bismillah yel nek matla ci alhamdullilah rabbil alamin ah mbose gi lal compin bi nak ñu ko ñaanal yel na fi yalla yagal ñu ñep ñu fekke ko ta tal ko waaw mo compin wax deug ñun ñep ando nek ben ñun nak ñoy maire ñun ñun mom ay maire lañ xalé yaangi ni rangel bo yeen koy taral ndax dama nan mak lu mu amul rek manam baaxul waaw waaw mag ni ñom ñun jëgëna xalé yi rek day defer ba bax rek wallahi ko mom na xamna ñaare lay doon assalamu alaykum wa alaykum assalam man aawa buru kërëm la aawa buru kërëm yalla man dafuma tay gañ lay gi sama xari yeen tour bi naka la man musukay djéju musukay tay naka nga gisé programme ha dama sante yalla julli ci yonent bi ku mësi na ci bismillahir rahmanir rahim yan nañ ko agal ci alhamdullilah rabbil alamin ñun kay suñ kafo bi alhamdullilah sante yalla depuis buñ ko sosé ben tay sante yalla be mu bari di ñaanal suñ yaay kafo bi ak suñ papa yan nako yalla may gu defan ak wër bu yaram lu mbuga moko xam yan nako yalla defal ko mbolem julit barke alquranul karim jerejef ah ki mom xamna mom sama xarit bi lay doon ci ñi may wër mom ki mom amna ñaarel lay doon mom assalamu alaykum wa alaykum salam ya na nga def ya mare ma sha Allah yow manam yow dama lay laaj ba pare yow ciosan ada bi nga li nga def ni ni dañ mom wër muru sosé la ah muru sosé manam set de wa set la way aw buru kam la suma ñu mom mur aw buru kërëm nga dañ la mur mais légui li nga def ni manam li ciosan la waaw ada sosera ada sosera waaw li ni ndax mën nga ñoo wax manam li manam lan lay def fana ci jigen manam buy dugg ci neegu sey ba na lol
so debé ba nga wujur bu ka jéxal sa wasin sa mën nga ko def ñun suñu aadé wa da no gisé tay programme ah neexna torop ñu ko défé jaama yalla ñu jéxal ko alhamdoulillah rabbil alamin jerejef jerejef assalamu alaykum borom soor gu maga ngok de xol len nak maniko mbok yi xamé len ko nak ki nak mom moy ndanan bu mag bi ci rew mi di soxna alima mom nak as fay nañ la bu baax yang lay bégé bu baaxa baax contane soor gi mom lan la ni ma gëna bég ci yeen ma sha Allah law la ciat barké yonentou bi ni ngeen ñu defal ni contane nañ bég nañ li lepp ci groupe awo rek barké yonentou bi waaw ñaarel yi nak mom fa lañ waru ñaarel yi ñom dañ leen ci xajal touti rek waaw touti rek dañu bari wut nak wa dañ leen bëgga def ñom ñëpp awo waaw non lañ leen bëgga def ñom ñëpp awo tay amna ñu mbékté ñi ñëw fi ci diwanu Joss Wan fekk leen nak seen mbotaay gi ak sañ sey yañ yi nga xamni ni tay programme bu mag bi ngeen taxawal fi tay lu waral li ni bëss bi ni tay lu waral li ma sha Allah law la ciat suñ koñ bi dañu doon ay jéeg yo xamanteni nekk ci koñ bi légi ñu bëgg boole ñëpp ñu jubo nekk ben ñu organiser ben kafo kafo bi nak ñu tuddé ko kafo mbossé way groupe awo lañ ko tuddé waye ñëpp doon ben nak ay maga ngi ci ay ndaw ngi ci ñëpp ngi ci wa ñu boole xalé yi boole mag ñi pour ñëpp ñu nekk ben parce que dombu jigen ak yaayam ay morom lañu té dañoo bëgg ñun ñëpp ñu déggo nekk ben baña am xiro ak ngaayo suñu digënté lool rek mo waral kafo bi ni waaw ba paré di bolo bobu sax gis nañ ko fi parce que yaay ñi ngi toñante légui rek yaay ngi wax ci digënté awo ñaarël lool lepp manam ci benn lo waaw ñun ñëpp benn lañ fi nekk ni parce que ñaarël yi fi jotta nekk sa dañ leen bëgga def awo ñun non lañ leen bëgga def ndax ñun ñëpp ban dañ yombu parce que ay xalé lañu te ñun ñoy seen yaay tay yaay yi ci bopam ñoy jël xalé rek def leen ci seen bop nampal leen waaw xalé yu neexa bot lañ nak ma sha Allah law la ciat xalé yu am yar yu am teggin suñ kafo bi nak jappo rek la ak jappalante ak bugu yëkëti Gambia ci kanam rek parce que lutax jigen ñi kar ma sha Allah fimni ni goor ñi bëgg nañ waye mënuñu légui nak dañ bëgg jigen ci bopam ñu goor goor tak seen ndig yor ji koy goor muna yor seen kër yi jappalé seen borom kër yi ñun lool moñu taxat taxawal mbotaay gi ni tay gi ni waaw seen mbotaay gi ñaata at yeen nga taxawal fi mbotaay gi tay ren la juroom ñaari at wa ren la juroom ñaari at ma sha Allah waaw mais mën nañu xam ndax mbotaay gi manam ci biir lan ngeen ci def manam ndax da ngeen di wote ni rek nat xaaliss bi teggi dem wala non mbotaay gi du nat xaaliss bi teggi parce que mbotaay gi ci bopam comme ni mala ko waxe rek talata bu jot dañuy nat ñu sotil kenn waye ci biir nat bi suñ naté dañ fay génné lu mot 500 wala 600 dugal ko ci caisse ak alaman yi mom lañ dajalé ni tay ji ni alaman yoyu ak xaaliss bob mom lañuy dajalé suñ ko dajalé bam bari ñun ci suñ bop ñu jappalante ci suñ biir ut ñun ci jox ñu dem liggéey pendant ñetti wër suñ déllu sé fay ñenen ci sé bop sen bop ñu jox ñenen lool mo ñu taxa taxawal mbotaay gi ni pour ñun ñëpp rek ma sha Allah ñu nekk ben muna ñun ñëpp dal xajaan ba na nekk suñ biir wa lool mo ñu indi tay gi ni mo waral ñu nekk lu am solo fatali le mbokk yi lay sédan tour bi man Alima Samb la tuddu waaw man may madame Samb séri pap Samb wa pilifor pap Samb ice cream pap Samb sama jëkër ma dolel nak ba ma mëna taxaw ci kanam xalé yi ni sama jëkër moma dolé ak guer ñi ñi ñëpp ay guer lañu man ma fi nekk guer ma ak sama doom ji ni ma sha Allah law la ciat waaw ñu ngi waaw mu ngi ni jërëjëf koku mom moy soxna Alima ñu koy jaajeufal ba soxna ci assalamu alaykum salam tour bi naka la sali ana sali ana sali ana tay ñu fekk la fi ci sen mbotaay bi tay ana lan ngay mëna wax bi xana di sante yalla rek mom mu ñu dolel mu loñu be ñu exi fi tay waaw bu ci joge ñu gëreem suñ yaay kompin nit neen na yaay kompin bo xamne amul ben problème mom bo ñu fekke ak mom mom da ngay fogné ay morom lañ sa té man mi sama doom bay la way du sama morom way dañuy kaf foyanté ak mom muna muñ rek mom du mer dañuy ñoy meeting sa di stop way dina jëm be create fond dal bu ko défé ñepp dal di nopi ñu meeting li ñuy meeting jërëjëf kontan nañu
jeureuf ba legui rek mbokk yi xam ngeen nak neena len nak ñi ngi fi ci diwanu Josuwan and nak ak ñi nga xamni nak ñom ñoy wa Josuwan neena nak di jigen ñu yaatu yi jigen ñu taru yi neena jigen ñu yanji nak bo len xolé manam sen si green bi nga xamni def nañ ko waye tamit dal di jël nak sen musor bu ret tek ko ci kaw neena nak bokku nday bokku bay ba taxna nak ñom ñu dal di taxawal mbotay gu reey gi nak neena di ci jappalante nak tay nak ñom ñoo taxawal sen programme bu mag bi ñu fassiyene waxtaan ak ñom soxna ci assalamu alaykum no tudu salam ñaarel xar han ñaarel xar ah man awu karam la awu awu waaw man ana sama xal ah waaw di ñun ñoy sahari waaw dal ñaarel li lay wone ñoy sahar ñaarel gisaguma le ñoo ñoo ñoruñ ko les an jerejeuf tay amna ñu mbekté ñu fekk la nak nga sanja sa sanja bu yañ tay ñew ci programme bi lan ngay wax ana sante yalla bu bari rek di sante suñu borom di woné suma contenté torof parce que jigen yi ndaw yi so le nek place ngeen jappanté be def compène bu melni war ci contane bay pati lol de sante yalla bu bari la contane na ci bokk jerejeuf soxna walaykum assalam rubi nagala fatou cissé ke fatou cissé tay lan nga meuna wax askan bi lay sétan tay ci sen mbotay bi man xana contante contane na torop ma ngi wax ñu stack bismillahir rahmanir rahim ñu jéka ko alhamdullilah rabbil alamin jerejeuf lolu amna solo jerejeuf ñu xol assalamu alaykum wa alaykum salam ay boy li nga musor ni la ah li kay xana contane mané xana contane tay mom dañ contane rek wa tay sen bëss bi manam ñu gis nak manam mu riche yañ li lepp lu ko waral mu riche kay li kay xana ñu bégué kafo bi rek wa suñ kafo bi lañ bëgg mu dem ci kanam ci ko ci kanam wa jerejeuf amna solo neena len nak mbokk yi ñi ngi fi ci diwanu Josuwan soxna sa wa alaykum salam tour bi nagala aisha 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 yow mom da nga def musor ba pare def yi nak ay bul ana yow ñaaral xatu jëgël won awa buri kërëm la ah ba baxna tay no no gisé xana ne rek kontan ñew rek ci wa kafo bi groupe awa def bo mbax ngeen tay ha amna solo jerejeuf de nga neena contane nañu amna solo tay nak neena len ñi ngi fi ci Josuwan jëlal ma ñaarel bi assalamu alaykum wa alaykum neeku ma ñaarel de lu jëgeere man ciel la man awa buri kërëm la awa buru kër waaw waaw sama xarit lay wër mënu ma leena gis man na awa ñu fofu yow awa la groupe awa la tay yeen da nga ne ci seen graaw waaw groupe awa la mo do gisé programme ah programme kana contane rek wa professeur guissé ñu ega fi té yalla ñom la wa ñu koy gërëm diko sant diko ñaané yalla guddu fan ak wéddu yaram mom sen yaay ko ndëndé mom excégu ah mom excégu mom excégu wa wa ci kanam tuti ngeen jël ko wa né contane nañ bu baax wa contane nga bu contane nañ bu baax wa dëgg yalla contane jërëjëf jërëjëf amna solo ba légui rek Moustapha top ma nak ñu waxtaan ak ki nga xamni nak mom nak gis ngeen néna nak Driangé ma sha Allah ñu fekk ko fi ci diwanu Josuwan fasiyene nak waxtaan ak mom soxna si tay manam li nga grand bubu manam musoru ko ni li lan la ni alhamdullilah rabbil alamin ma ngeen nuyu wa kafo awa yep di bek ci suñu tewa ñun ñep ni commencé nañ ko ci bismillah yalla nañ ko agalé ci alhamdullilah rabbil alamin sama grand bubu nak bala sante wa mom grand bubu bala sante wa ma sha Allah mo lu ko nice trop trop jerejeuf tay sen groupe bi ni manam sen mbotay bi tay ngeen taxawal ko wote beus bu mag bi ci Josuwan tay mbekté bi tay lan la la def ah contane na ci trop ngeen contane na ci parce que kafo bi yag nañ ko sos dañ ko sos ñun ñep ñu nekk ben ñoo bokk nday bokk bay waaw ñun c'est parce que bi moy suñ fosse wante ñun c'est ñaan tamit kon buntu xewal yu bare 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 parce que dañ ci dé liggéey di dimbalante ñun jigéen ñu ngi ñaan tamit dimbal ci nguur bi suñu mëne dimbal ñu sponsor ñu parce que dañ bëgg liggéey nekk ay jigéen bëgg dimbal suñ borom kër ak suñ njabooti ak njabooti
waa jeureujeuf lolu amna solo dimbali suñu borom kër yi ak njabot gi lolu amna solo ba tax na ci bir N24 RTV neena di sen télévision bu mag bi nga xam neena mo xew ci jamono neena sa su nek rek gis ngeen télévision mom du tankam lu parce que it neena ngir télévision askan bi la ba tax na lepp lo xamni askan bi soxla nañ ko rek manam mom da ci dal di taxaw ngeen ci and Khalilou Fadiga sa su nek rek muy duggu ci askan bi ngir di len indi lepp lo xamni neena jëm kanam rew la ba tax na tay nak ñu dal di ñew fi ci diwanu Diossone fasiyene waxtaan ak ñom sen mbotay bu mag bi nga xamni taxawal nañ ko wayna ñi ngi tok ak ki nga xam nak mom moy madame la présidente di assalamu alaykum alaykum salam tour bi naka la mbossé touré soxna mbossé touré soxna mbossé ñi ngi lay nuyu di la ziar tay di am mbékté lol tay ñew fekk ci la fi ci diwanu Diossone waaw ñun tam am nañ contenté bi ngeen ñewé seen dañu am di bégal dañu ngenté seen kafo bi waaw yag na lol trop waaw dañu doon ay jigen ñu bokk nday ak bay bolo 25 lañ commencé won légui dem nañ bam upp lolou ñu am contenté ñu doon ay xalé ma yoré ay xalé yo xamné dañu neex 25 bobu non naka ngeen commencé won 25 dañ nañ Efri Mons ngeen def 25 wala talata bu nek ñu def 25 ñu téggil kenn waaw aljuma ñu def 25 bo amé xew ñu téggil la non lañ defone bam rek bam jeex ñu defaat waaw loolu la di dimbalante ci biir di ngayante waaw ok mais légui ci 25 ngeen doore won ba tay ji meun nañ ni yeneen ci ñaata talata bu nek 200 waaw talata bu nek 200 talata bu nek manam di ngeen ko jox ben nit wa dinañ ko jox ben nit muy 26000 ñu jox ko ben nit so amé xew tamit ñu jox la ñu tégal la waaw sante yalla dal sutu di dimbalé goor ñepp tamit waaw du man dong amna ño xamné ñewuñu waaw Binta Diadama ñewul ak Seynou Cissé mom ngi fi ak Sadio tamit mi ngi fi bari nañ dal mag ñi bari nañ mais tay yow mi nga xamni manam ya jité li di mbotay gi tay ak ku xam manam jotay jigen lay wax sax manam yombul tay suma la doon laaj tay ndax manam sen jotay bi tay yan jafé jafé mom nga ci gëna gis mom nga ci dundu ah ay xalé lañ aw xam nga jotay jigen rek waye nak wax deug la ñun amuñu lolu dañu bokk ndey bokk bay waaw ku am lu la nak da ngay wo sa morom nga waxtaan ak mom ñu tok waxtaan ko mu jeex waaw lool la dal amuñu ben jafé jafé seen déggo dal mi ngi déggo lañ waaw déggo dañu déggo trop mag ñi dañu wacc seen bop and xalé yi xalé tamit doon ñu neexa bot mais légui tay yang may wax ni ma sak talata di ngeen téggel kenn manam 26000 ndax 26000 bobu da ngeen koy jël jox ko ben nit rek manam mu dem ak mom wala ndax amna leneen lo xam yeen ko ci plan wa dañ bu 26400 la 400 dañ koy duggal ci caisse bi waaw suñ ko duggal ci caisse gi buñ démé bam jeex tamit nga am soxla ñu jox la waaw lool lepp mi ngi ci waaw dañuy liggéey dal ci biir mom wax deug yalla ñu ngi liggéey mais nak amna yeneen jappalé yo xam yeen ngi koy def tam ci biir par rapport comme xaliss rek jox ndax amna yo xam ni comme genre social bo xamni yeen ngi koy def ci biir mbotay bi amna social amna waaw commencé guñ ko ñu ci waxtaan waaw parce que may kérok amna kuma doon waxtaanal doon mo ni mais comme jënd ngeen lu melni ay bol ay ki diko leblante seen biir waaw ay am nañ bol am nañ ay soudier lepp lu jigen di ki comme bo amé xew dañuy jël bo ki ñu luyé la ko bagage xew yépp am nañ ko waaw Sadio mo koy denc suñu luyé bu nekk ci camping bi ci price la su nekké dafa génn bokkol ak price yow mi bok ci camping bi waaw camping bi dal day gën di law rek camping bi ñaata at la biiré ni yag na dé yag na trop dé fakk na amna ñuma dégg ñi wax naan 7 years fakk na doomu ki bi ro jébi waaw 7 years waaw waaw 7 years yoy ndax yeen nga ci gis yokkute bu baaxa baax ndax nit ñaan gëna ñew dañu gëna ñew sax ñota nit ñom ñoo ci nek ndax mënon lañ ko xam 100 lan la 100 ana ki bind nga fe fat cissé waye 100 bi manam tegal na 164 people waaw ngok ñom ñoo ci nek waaw ok mais legui fim toni tay ndaje bi ngeen wote ni ndax manam dafa tejj wala da ngeen ko da ngeen bëgg commencer at bes wala tay da ngeen wote fête gi non rek
waaw dafa jeexone ñu balalat tomber xam nga nawet bi ñu ne nak nañ japp ci janvary bi ñu ngënte wat kafo bi bégal nit ñi waaw yégal kafo yu bari ñu yégal leen waaw lool la amna yeneen yu melni yu nekké sen bi wa kafo yu ndaw yi waaw amna kafo yu ndaw yu nekk ci dekk bi gox bi ñu yégal leen ko ñu ñew waaw mais tay ak wa joss won tay dal mën na ni tay joss won jël nañ ndam ah ol joss won dal jëlugum na ndam wa jëlugum na ndam li mom wa wax deug yalla di gëreem ñepp ñepp kafo bi ñepp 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 wax deug yalla amuñu xaarma yalla ñun ñepp ben lañ waaw ñun ñepp muy xalé muy mag ñun ñepp ben lañ waaw wax deug jërëjëf télévision bi di N24 ñëw fi tay lan ngay wax télévision sa kaw sa kanam rek ak yokuté waaw sa kaw sa kanam rek bu nexé yalla di ngeen dem sa kaw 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 waaw bu nexé yalla waaw baxna jërëjëf waaw baxna jërëjëf askan bi contane nañ ci mom bu baaxa baaxa baax di wax rek amna nak sama benen jigen nak bo xam dama ko fe fek ki mom ma ak mom dañ yag lool ki Marie Seck la Marie Seck Marie nuyna ah kal feyna la si lo nek ma ngi ni rek ana di sante yalla ni manam kol ye cred bi grambu bi ni li nice na ah ma sha Allah tudé na la ko kal ndaysan bañ nga mel rek ndaysan nga xamne dembalo won du tay tay deug la tay sen kafo bi ni tay ñew fek fi ol joss won mën na ni tay ol joss won jël ngeen ndam li jerejeef jerejeef kalelu la delo ndukal dila wax ne jerejeef contane nañ kafo bi dembalo won du tay di ñaanal suñ mère bi di mama mbossé diko ñaanal yalla may ko fon bu gudak wër bu yaram ak jëkëram yalla defal leen jaama may leen fon bu gudak wër bu yaram nga xamne ayewut ñu dara kërambe luñ neex lañ fa def luñu neex lañ fa wax musu ñoo wax dedet musu ñoo wax dara so ñu ko ñaanal rek yalla defal leen jaama wa di contane ci bës bi di ñaanal kafo bi yeb yalla nañu yalla defal jaama ñun yeb ñu duggal ci bismillahir rahmanir rahim ñu jéné ci alhamdullilahi rabbil alamin contane nañu jërëjëf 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 mbokk yi ñi sétan ci N24 à télévision ba légui rek néna leen ñi ngi fi nak ci diwanu Joss Wone and ak nak wa mbotay bu mag bilé nga xamni néna nak ay jigéenu jambar lañu néna nak ñom liggéey rek lañu xam daan seen doolé waye rawati na nak ñu bolo bokku nday du bokku bay ba taxna nak ki nga xam nak mom moy seen papa ci li nga xam moy mbotay bi nak mom mo dal di tew légui ñu fassiyene waxtaan ak mom papa assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullah tur bi naka la Ibrahima Touré Seigne Ibrahima Touré fi nga nek ci Joss Wone wala waaw fi la nek tay nak ñu ñew fi ci Ol Joss Wone fek si len ñu gis nak manam jigen ñu yaangi ma sha Allah taxawal mbotay bu reuy lan nga ñu mëna wax ci lolu ma sha Allah dole sante yalla rek parce que li biñ koy commencer wax de yalla nañ ko jëlé won ak nim amé dafa wuté donc gëna santal yalla parce que li nga gis ni sen liggéey la ñom ñu am jom lañ ñu am fulla lañ ñu am fayda lañ ci liñ nekké ñom parce que li dañ ko jël def ko seen momelu bop parce que lo gis ñu né mbolo moy doole té ñom wax dëgg yalla dajalo nañ nek nañ ben dañuy bok ay cadeau di bok ay define di dok ay waxine di xaxanday di fondo di reyando sama bir kër nak lañ nek way wax dëgg yalla musuma dégg depuis ñaari at musuma dégg wax fofu jurom ñaar at donc kon xam nga du jurom ñaari fi seven years so du ben fan du ñaari fan ni sante yalla nak ci lolu musuma de kay diw kay até diw kay até sino ñom dañuy dajalo ak sen luñu am di def sen yefi bop wax de yalla am ci fulla am ci fayda ci liñ nekké ñom jigéni jossoni dal ma sha Allah gatché ngala ma yeen parce que contane na ci ñom sen bop way sen jeuf rafet na parce que dañ ma bet liñ def ni daf ma bet trop man xalatumako donc ma ngi sante yalla nak ci li nga xamne xeyna ñom am nañ ciofelu ci man ba du sama mbax parce que man baxuma xeyna ñom ño bax ba def ko way ma leen di ñaanal li ngeen nga xamne li ngeen nek yeen yalla na leen ci yalla jappale ba nga xamne ku leen ci fek xamne ay fulla ak fayda ngeen taxawé ci lu rafet ngeen taxaw té ay doomu rew mi défar dëkk bi rek lañ bëgg mu ci ñoo défar lu yaq dëkk bi lu loolu yi défar dëkk bi kessé yalla leen yalla jappalé ñi nak képp ko xamné mën nga sét nit ñi def nga ñoo jappalé leen ci wax di yalla dana neex lool ñun ñeexa jappalé ngi ni ñun neexale défalé ngi ni téranga yalla leen yalla fay amin yalla taccu leen seen bop way taccu leen seen bop mais kon tay suma la déggé manam ngay kilifa ci koñ bi manam yaang koy wax légui ndax dañ nan manam lu bax jigé
jigen ko defar waye dam lu yaqku jigen ko yaq tay ma ngi deg leg ci sa bir cadeau ya ngi wax ni ñom duñu xex duñu xulo kon manam yeen yi nga xam yeen ay kilifa koñ bi kon manam seen xel dal na no romb nañ fofu romb nañ xel yu dal parce que ñom wax de yalla man lima gis ci ñom la mëna sédé do ma dama nak do sédé ci lo xamul suba don deg ñu ciosoo bir kër gi mëna len ah mané deug deug bëggumako waye musuma len tañné kay len bu len def nagam ñom fo len fek xaxataay taccu fecc dem sen yoon kon donc ku len fek sit na nga len fek ci lolu ñoy bok ay cadeau c'est que mbir nak bokoy fondement dang koy fondement ci ay cadeau loy gis cadeau mo koy jital luy deug lu andi li té bu ngeen gor gor lu rawli dina fi am lu rawli dana am fi xawma nak ngeen changer bu len ken changer lo dara nek len ben rek dajalo té ngeen nek ben wallahi lazim da nga upp fi donc manal masala ci josone gi yalla na len yalla fay yeen parce que ñu am jom ngeen ñu am taxaw ngeen ñu am katan ngeen ci li ngeen di def am ngeen ci ful am ci fayda donc yalla len yalla jappal way nak am nañu ben defo defo biñ am moy ñom ñu ne maam nangu ñaare non lolu lolu xey aw buru keureum parce que fi borom musse kuma lañ mënuma aw non lolu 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 wax ci lolu wa lolu xeyna mom seen xam nga ñom kenn ku nek sa bëgg bëgg rek ngay wax papa yo ñaata nga ben nga am ñaarol nga kay soxlu mu am ben man kay lolu ñom buñ ko taxawet man soxlu mu am ben wa man kay awma ben ma ngay ñaar wa non ya ngay ñaar wa man kay jërëjëf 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 kilifa gi ñi ngi lay jaajeufal ndaysan neena leen nak ba légui rek gis ngeen diwanu joss won neena leen tay ol joss won jël na ndam li ol joss won jël na ndam li parce que it bo leen gisee li nga xam manam def nañ ko fi ak sen sanche yañji rek nga xamni tay machallah kon xamna ñu bayi len ci kanam tout rek ñu dal di ñëwaat inshallah ci waxtaan bi inshallah jërëjëf Thank you.
ngeen jëf ci N24 RTV tay nak néna leen ba légui rek gis ngeen nak li fi jotta am ci ambiance manam wa Old Jos wa néna di ay jigéenu jambar nak def ko fi soxna Jéna ba tay lo yëk tay mom lima yëk mom mënuma ko wassa dama over content be mënuma wa tay mom mo xol bi dafa sé da même ni galas way sa musor jek na ah gis nga li dé la def tek musor gi koko tudé ana sama alaaji moy kan pa jambe pa jambe ma sha Allah mom koko tudé tamba jambe metay gis nañ ngeen def ambiance tay lo leen yek tay comme dama lako waxé rek contane rek amul em dal wa amul apa kon lan ngay wax askan bi nga xamné tay ñëwoon nañu sétane ci sen programme bi ah ana di leen wax jere jef rek mënuñ leena fay parce bay nañ sen soxla yépp ñu téwé lañu bës bi so ñu ngi leena ñaanal ñoom ñëpp ñu délo waat sen kër ci jamma waaw kafo bi lo leen di wax kafo bi xana ñu gëna gor gor lu rek gëna taka suñu digay rek yoko ko parce li ñoo yëngatu ni ma sha Allah té gis nga jigeen ñi ñu sansé rafet bé ma sha Allah waaw nañ gëna gor gor lu rek gëna jappalante wa jërëjëf soxna ñu metay lo yek tay dugul fari ya kana contane rek waaw du dalé contane bi ci yow sax parce que biñ la soxla bu la nexé suñ la lajé nga na do mëna ñëw waye tay ji ya nga warona am programme wa suñ soxla bi motax nga fël ce programme bi kon di ndaf lu rut sante la gëreem la rek ñaanal la yalla yok la ba nga yok ko waaw du yok itam suñ botay bi yalla yok ko bu jëm sa kanam ak kanam ndax ñu am itélé ñu am fas fas leen ñu ñaan yalla coloré bo ñu xex yalla nako yalla continuer bam dem ci suñ jabori barke alquran di ñaanal ñep jamm dal am neen contante bu baax ma sha Allah wa jere jeuf soxna alima tay lo yeg ah ma sha Allah law la ciat lima yeg contante bu reey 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 la yeg barke yonentou bi di gëna bekk ci yow di gëna bekk ci borom télé bi di leen ñaanal yalla sen télé bi ci kaw ci kanam yalla yok ko def ko ay télé télé di ñaanal nak suñ kafo bi ñu gëna gor gorlu mbax li dafa neex torop ma sha Allah boko xol boko xalat boko jubo waw ma sha Allah law la ci ci kaw ci kanam suñ kafo bi dal ñu ngi ñaan yalla gambia gi ya na doon kafo bi gëna reey ci gambi ci barke yonentou bi contane nañ lool ma sha Allah law la ci jerejeuf contane ngeen waye it ma len gëna contane adam cité suma ko ci mi ndax momit motax ma xam la ma sha Allah mon tam amuñ fay ma ngi koy ñaanal yalla may ko jëkër bu baax insha Allah adam borom baax la mom adam borom baax la mom tam momit motax ma xamanté ak yow ba li mu am tay wa deug yalla ñu ngi koy contanté mom tam jerejeuf soxna Noumbé jerejeuf soxna Alima waye jerejeuf soxna Jaynaba waye jerejeuf wa kafo bi yeb ñi ngi len di jaajeufal di wax rek sen télévision bu mag bi lay di N24 RTV neena mom desul ginaaw ba tax na neena sa nit ñi soxla rek da fay daldi bay lepp lo xamni teyewon nako daldi dem fekki askan bi neena lool lepp nak kiko waral mom moy Mr Boubacar Camara parce que it neena koku nak mom mo japp ci développement rewum ba taxawal fi lu melni kon ñing koy jaajeufal bu baaxa baax di len jaajeufal askan bi yen ñi topon di ñu setan sang ba legi di wax nak gis ngeen tay li fi jotta am fi ci diwan Old Jos won neena kon wa Old Jos won dal jël nañu ndamli kon askan bi jere ngeen jëf cyant ak ngeureum ñen la len bu baaxa baax Mustafa sama cameraman ñing koy jaajeufal Khalilou Fadi Galawone jangene jeuf ba benen yon jere ngene jeuf okay merci beaucoup jere ngene